Ibrahima Mbàkke mooy turam kenn du ko joor. Sëriñ Habibu Mbàkke mi ngi feeñ jamono atum 1325 de l'hégire dëppoo ak ati tubaab 1907 ca Mbàkke Kajoor. Sëriñ Mbàkke Kajoor di waajuram wu góor, soxna Fal Sey di waajuram wu jigéen. Sëriñ Tuuba moo ko dalal alxuraan jox ko borom Daaru Moxti. jaar na ci sëriñ Soose Njaay mokkalee alxuraan ci sëriñ Moodu Faati Ale Gay. ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi jaar na ci ay woroom xam-xam yu bari ngir sàkku xam-xam ci ñoom, ku ci mel ni sëriñ Mouhamadou Lamine Jaxeer Mbàkke, sëriñ Abdou Majid Mbàkke, sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi ak sëriñ Moodu Dem. ginnaaw bi mu jàngee ba géeju ci xeeti xam-xam yu bari ci la ko Cheikh Modou Moustapha Mbàkke andi Touba ngir mu jàngal njabootuk sëriñ Touba gi, ku ci mel ni sëriñ Abdou Lahat, sëriñ Abdou Samad, sëriñ Saaliw ak sëriñ Suwaybu Mbàkke. ñi ñépp jaar nañu ci loxoom mu jàngal leen. naka noonu mu nekkoon imam ci jumaay Touba ji ginnaaw bi sëriñ Abdou Khadir nelawee, daan jiite julli juma ak julli iit yi. sëriñ Habibu Mbàkke nekkoon ñeenteelub xalifab sëriñ Mbàkke Kajoor. mi ngi génn àdduna le 5 octobre 2005 ci këram gi ci Touba, ñu denc ko ci barabu sëriñ Suwaybu Mbàkke. yal na yàlla dolli seeni leer te taas ñu ci seen barke ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba.